mbokk yi fan yi loo ci góorgóorlu ci lu baax jàppal ni tuuti na. allahu akbar. ndax fan yi yàlla daf ciy nangu ñaan. fan yi borom bi subhanahu wa taala di ciy multiplier mooy que ni jaamu yàlla yi. fan yi soo jàngee alxuraan yàlla daf koy multiplier. fan yi soo ci wooree yàlla daf koy multiplier. fan yi soo ci saraxee yàlla daf koy multiplier. fan yi fexeel ba seytaane bu mu dox sa diggante diw ak diw ak diw. bu dee am na koo xamante ne seytaan doxoon na seen diggante nga jéggalu ko te jéggalaate ndax yàlla jéggal ñu. yonent sallam nee na yàlla day jéggal nit jaamam yi waaye ba mu des ñoo xamante ne dañuy bokkaal yàlla waaye ba mu des koo xamante ni subhanallah dafa dox digganteem ak mbokkam wala xaritam duñu wax duñu tuddante bu dépassé ñetti fan mooy seen jëf du yéeg subhanallah. kon t'imagine sa julli sa koor sa jaamu yàlla yooyu yëpp du yéeg yàlla nañ ci yàlla musal. kon wàcceel sa bopp te yàlla rek tax yàlla yëkkati la nga ñaan nga baalu àq tey baale àq. donc yéen ñi nga xamante ni seytaan dafa dox seen diggante du ngeen tuddante na fan yi nii profitool soo ko mënee woo téléphone yónnee ko message jéggalu ko ngeen jéggalante ndax yàlla yëkkati seeni jaamu yàlla. fan yi mbokk yi luñ ci góorgóorlu ci jaamu yàlla tuuti na te lii yëpp lumière la. t'imagine lii nar la rëcc yowmal qiyaama lumière nga fay soxla waaye lumière da nga koy soxla sa bàmmeel te lii fan yi lumière la yoo xam ne day ànd ak yow sa bàmmeel. jëf ju baax la joo xam ne lay fekk yowmal qiyaama waaye ba biir aljanna firdaws. ki perte mooy koo xamante ni yàlla may na ko occasion yi romb ci kanamam jaamu ci yàlla ba yàlla borom sant taala jële ko fi bés penc mu nar a rëccu ba faw. yàlla nañ ci yàlla musal. kon nañu accélérer ci promotion yi ci jaamu yàlla ci jëf ju baax ci moytu lu xaraam waaye nag jël décision ferme mooy tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. yàlla na yàlla nangul ñu jéggal ñu suturaal ñu boole ñu min ahli jannatil firdaws al aala amin ya rab.